أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد خير المرسل ورحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dellusiwaat nañ ci jotaay bi baaxoo di amal àllarba bi nekk ci waxtu yi mu jëm ci téere borom bi subhanahu wa taala di sàkku ci mbooloo mi di ko daan waxe ci njëlbeenu jotaay bu nekk ñu gën di beesal wala yeesal yéene yëngutu yi ak dal yi lépp doon li wal yi daal yi tabaraka wa taala ak sunu borom lañ caa def barke tàmm ñëw ci barab ak tàmm def mel ni mbir bu yàggee aajana yeesal yéene wa illaa mu dem dëkk këru aada ñu di ko def ci kaw turu aada. loolu sama bopp laa koy tàmbalee di ko jàllale ci biir mbooloo mi dana xëy na dañ ko wax di wax itam ne ki nga xam ne mooy diglu na yéeneem doon dégg waxi boroomam te am pax ko sub jëfe ko moroom bu aji wax ja jàppe ko ab lantinoor bu sëñja téegi in alayka illa al-balagh wa innama alayka al-balagh wa alayna al-hisaab. ndax wax ci koy def moo gën a taxaw ci pindu danse ci ci koy digg. sunu borom subhanahu wa taala ëllëg bu la waxee lima taqulu linnaasi maa laa taf'al, maanaam maa laa yakunu jawaabuka yawma idin indama tuqaabilu rabbak indama taqifu bayna yaday rabbik wa yaqulu laka limaada lam ta'mal bima ta'lam famaa laa yakunu jawaabuka. نسأل الله تعالى أن يوفقنا للعمل بما نقول إنه ولي ذلك والقادر عليه. kon dañuy wéy rek def daal mu jaagal na dañu war a tafsir insha allah ñu soog a tàmbali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر
فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. xam ngeen ne am nañ lu toll ci ñaari jataay yoo xam ne ñi ngi ko jëmale woon ci baat bu rotoon ci biir ci li ñu doon jàngale muy alxushu alladina hum fi salatihim xaashi'un. ñu doon dimbali ko ab téere bu Saalih Munajjid def tudd ca fanweeri sabab ak ñett yoo xam ne dana dimbale nit ki ngir bu dee julli mu mën a teewlu ci kanam yàlla. loola it la ko waral waxoon naa ko dañuy faral di jàng ci téere yi ñu ñuy jàngal julli ay farataam ak i sunnaam, waaye néewaana ku ñuy jàngale ku ñuy jaar ba am xusuu te xusuu googu ci la sunu borom ak li nga xam ne moo di alfalaax. loolu moo juróom ñaari jotaay yi jàll yépp daanaka ci foofu rek la jëm. kon mën nañoo wéy fi ñu taxawoon. dafa mel ne borom bi subhanahu wa taala daf noo bëgg a delloo sunu démb wax nu sunu cosaan. te loolu sax daa mel ne moom rek moo ñu ko sañ a wax, waaye moo ko sañ a wax. am na nu muy waxee moom yàlla bu la ko bindee fu waxee jàppal ne la dalay jot li kàddu yàlla. bu fekkoon ne du loolu sañu ma leen ko wax, waaye damaa dugg te biir ñu yàlla waxam. cosaanul nit yàlla mi wax lu mu doonoon moom cosaanul nit mën na ko wax ndax moo keree nit moo ko bind gannaaw boo xam ne dafa ñàkkoon. tey dafay jiitu lépp di fi mujj lépp, kon lay cosaanul nit xam na ko huwa al awwal wal aaxir. nit itam mënta wax luy cosaanam mënu koo xam bu ko suñu borom xibaaru kon bu alxuraan amutoon kenn du xam luy sa cosaan. léeg-léeg dégg ci ñi nga xam ne ay doomi jullit lañ di leen di jàngal ci école yi di leen wax naan cosaanul nit lu mu golo. xanaa ñoom seen cosaan mooy golo, waaye nun ñi yàlla bind fekke démb ak tey nee na suñ cosaan doon golo. jéema layal cosaanul nit golo la rek daa doy ree jéem koo lay gannaaw bu muy def nii gannaaw bu muy def nii ba mu fi def nii yo fikratu kan la ay ñu bokk.
xalaatam boobu nga xam ne fi ne jamono sax weesu na dem nañ ba jamono génn xam nañ ne loolu wér te am ñu ko jàng ba léegi ci école yi di ko gëm parce que démb rek am na ku ma indi lu mel noonu fi ma laaj nee na da doon jàng ci école bi ñu jàngal ko muy laaj ba xam loolu wér na wala wér xam daal di gëlëm moom ci faas moo tax li mu wër a sori alquran ngir di xam démbam di xam tayam di xam ëllëgam wala qad xalaqna al insaan suñu borom subhanahu wa taala nee na bind nanu nit waaye al insaan fii mooy jinsul insaan ni ko yenn ci borom xam-xam yi di waxee te mooy aada laam ji ak xadd gi ci dugg ñi jàng naqu dañ naan xadd xarfu taxqiq maal maadi wa taqlil maal mubaari kon fii suñu borom day dëggal ci anam bu wér ci ne nit waaye nit jàppal ne jinsul insaan lay wax te mooy aadama ñi ngi ko bindee min sulaala sulaala bu mu doon min tiin min ju njëkk ji ibtidaaya la min ju ñaareel ji bayaaniya la min ju njëkk ji ibtidaaya la min jooy ñaareel ji min bayaaniya la ñi nga xam ne ñi ngi xëy na di yaatal seen gëstu ci buntu balaa ba am na ko lu tudd min bayaaniya waa nax yi tam loolu lañu wax lu mel ne fajitani bu régis la ci doon min al awsaan kon régis ba min al awsaan wa xullu asaawira min dahab kon asaawira min dahab la man day leeral min bayaaniya sulaala fuaala la tëggoo fuaala arab mi ngi koy jëfandikoo ci yi nga xam ne dañuy doon yu ñàkk solo xulaamatu zufru mooy lewiitu we xam nga daanaka amul solo nuxaata mooy yettiit xam nga naxaata ngay wax alxasaba nuxaata mooy yettiit ja ci boppam ñu di ko wax la am pëpp loolu am pëpp la këpp xam nga ci yooyu daal nuxaata mooy yettiit sulaala mooy lu ñu seppi maanaam seppiit mooy sulaala seppiit boobu nag moom la suñu borom firi leeral ko mooy min tiin maanaam ci ban la bàyyi ko ban boobu ci alxuraan boo ko wëree dalay wax maraaxilu ban ba mu tooyee la tudd turaab ba mu tooyee gub la tudd turaab ba mu tooyee tudd la tiin ba mu demee ba nga xam ne boo ci tegee solo mu tax la nekk tiin laazib dem ba yàgg maanaam boo ko bàyyee mu wow korom wala mu dem ba commencé soppi ko mu tudd xama masnuun mu dem ba bu ci dóoree sa loxo mu yëngatu mu tudd salsaal kon maraaxil yi maanaam turaab boobu fi mu jaar yëpp su borom nekk wax na léeg-léeg mu wax turaab maanaam bi ictibaari ak tawri awal inna masala isa inda allahi ka masali aadama xalaqahu wa min ayatihi an xalaqakum min turaab kooku mooy maanaam bi ictibaari tawri awal foofu la njëkk a jaar ginnaaw bi la jaar ci ak tawru saani mooy bi mu tooyee la doon tiin kon ndeke sunu maam aadama sunu borom ci suuf la ko bind suuf soosee ba mu tooyee doon tiin ba mu tooyee bañ mën caa teg loxo mu lay tax doon tiin lazim ba mu demee ba woo lamma xummira nekk léegi xama masnuun ba mu demee ba dóoree ngay dégg téll mu nekk léegi salsal ba suñu borom nam cawalee li nga xam ne moo dégg ruux ñi wax ni min sulaalatin min tiin li jublu ci al insaan foofu mooy jinsul insaan mooy aadama kon ñoom loolu lañ wax kon min ju jëkk ci ibtidaaya la min ju ñaareel ji bayaaniya la am nañu ne al insaan fi mooy nit ñun ñii su ko defee kon min sulaala mooy la xam ngeen ne li sos nit te ñun ñëpp ñu xam ko di nutfa maanaa sulla min zahri alwaali kookee nag koo roccee ci gannaaw baay fal yanzur al insaan mimma xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulb ci diggante ndigul góor ak benn baati jigéen foofu la maanaam maa daafiq booba bàyyi kon dañ ko faa soj dañ ko faa génne comme ni nga xamee ne arab dana salaltu al ash-sha'irata wala ash-sha'rata min al ajib bu fekkoon ne jigéen ñi nga xam ne dañuy araw bu fekkee ne dañuy araw kon ba ab karaw dugg ci biir
xëcc gi ñu koy xëcc muy génn loolu moo tudd maanaam salla ñu naan salla sha'rata min al ajin wala ki jël jaasi dugal ko ci mbiir baru jaasi ni am lu tax mu di ko génne ñu ne salla sayfahu min al ghindi mu di ko nocc muy génn te xam ngeen ne nun fa boobu buy génn foofu noonu lay def foofu lay roccee ko di génn kon min sulaala boobee kon lu fi indi min tiinin ji mooy sulaala ba ci boppam li ko composé ay mawaat la yoo xam ne ci suuf la bàyyi ndax xam nañ ne doomu aadama li muy jëfandikoo ci suuf la bàyyi ko mooy tax mu mën a am loolu ba mën a am niñ ko bokk xam wala qad xalaqna al insana min sulalatin min tin bu dee ci ak tafsirul awal mu dellu ci sunu maam aadama kon summa ja'alnaahu jooju dañuy ji ñu ngi dellu ci nawlul insaan mais dellu ci jinsul insaan mooy ñun ñii ñëpp ak ñi ngay gis ci kaw suuf su fekkee ne nag dañoo wax ne al insaan bee mooy nit kon summa ja'alnaahu benn jafe-jafe dañuy ji foofu rek lay delloo mais xurtu bi dafa wax ne summa ja'alnaahu ak ñeneen ci borom xam-xam yi nee ñu ngi dellu ci nawlul insaan aaya boobu nuroog dalika alimul ghaybi wa shahada al azizur rahim noonu la alladi ahsana maana sajda alladi ahsana kulla shay'in xalqahu wa bada'a xalqa al insana min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin nga xam ne kon aaya ñaari aaya benn summa ja'alnaahu dalil jooju lu tax mu dellu ci nit ku ñu tudd foofu parce que li dilalati al maqami alayhi Shinqiti nee na li dilalati al maqami alayhi jataay bi moo xam le ne ci nit lay def hatta tawaarat bil hijaabi taabee bi fu muy dellu ash-shamsu wash-shamsu lam tuzkar fi siyaq tudduñu ko ci siyaq waaye léegi nañu kon fu ma topp ja'alnaahu mu def ko moom nit nutfatan mu nekk aw topp mu bàyyi koo ci góor ba muy sëy ak ka ko dagan ak ka ko dëgëru doonte ka ko dagan a tax nu war a wax waaye yàlla bind na ko ci moom muy loo xam ne suñu borom a ko xalq maanaam ñu ndéef la a antum taxluquunahu am na afara'aytum maa tumnuun xibaar leen maa tumnuun li ngeen di génne te mu tudd ma nii yéen laay laaj a antum taxluquunahu est-ce que yéen a ko xalq yéen a ko kere wala man yàlla maa ko kere am nahnul xaaliqun nahnu qaddarna baynakumul mawta wa ma nahnu bi masbuqin ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fima la ta'lamun wa laqad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun kon min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfa nit ki ñaata guddi la ko doon budul koo nag as-sayyidul awwalina wal akhirin sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis ko xam topp woo wi bàyyi ko ci góor dem ba ci ab place boo xam ne yàlla nga koo waajal ci jigéen place boobee tudd rahim suñu borom di ko tudde ci alquran xaraar mooy ko danaan fa dégg xaraar bu fa demee mustaqil fa lay sax makiin ba pare nag am fa makaana lool mooy maanaam nam fa placé doonut loo xam ne jigéen ji daa mën a dal ci kaw dara wala mën a dugg ci sareet ba looy defee ko maanaam loola déplacé dem xaraar mooy nu suñu borom nanu rek waaye fa nga ko placé moom bu fa demee maanaam dafay dëgër su ma jaxal naa nutfatan fii qaraar makiin qaraar mooy mustaqil mooy fu mu ko xam ne fa la sax xaar fa ab diir nag di commencé def nu mu ngoogu muy def te xam nañ ne maanaam xatara boobu topp woo bàyyi ko ci góor jamono bu muy séq ak soxnaam xatara boobu li ci nekk ci ay xayawaanaat manawiya lim di ay millions yoo xam ne benn képp moo ci xarq jidaar ba benn képp moo ci mën a dem maanaam def li ñuy wax taxsib foofee nga xam ne mooy lay jógee ci jigéen te tudd ab woy ba nga xam ne weer wu nekk daanaka benn yoon la ci génn suñ ko taxsibee baax na buñ ko taxsibul mu yàqu doon al xaydu di baax di jigéen di gis buñ ko taxsibee nag maanaam mu continuer dootu gisati baax ñu naan léegi maanaam daawatu wax créateur boobu maanaam xalq al xaaliq maa bindkat bu mag boobu mooy wax ak mi neefa mi te kenn mënu ci mucc ñëpp ñu ngi lay wax su ma jaxal naa nutfa seetal nutfa démb ak tey waroo ji nekk ci diggante bi moo tax boo demee suratu Zumar dafa wax moom borom bi subhanahu wa taala ne xalaqakum min nafsin waxida thumma jaala minha zawjaha wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaaj yaxluqukum fi butuni
ummahatikum xalqan min baadi xalqin fi zulumatin salaas dalikum Allah kooku mooy seen rabb lu leen dal fa anna tusrafun pourquoi ngeen di mën ba di di ko jox ñu ko moomu fa anna tusrafun kii lu tax ñu ko def fay tag moom fay na baax xali am wala arbaale ibadiku mi ngo kon not fa ñaata weer la ko nit def arbauna yawma muy weer ak fukki fan yow nit doonoon nga not fa bu ko yàlla sabutoon mu yàq kon doo tey toog bay régler benn problème ci àddina su ko yàlla sabutoon moom not fa boobee bàyyi ko maanaam mu yàq kon doo ñëw ci àddina suñu borom sàmm not fa ba ñeent ci guddi ni ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee moom itam xam nga li muy wax maanaam wax yi képp la mën a doon loolu moom xam-xamu tubaab jëmu ca wala bu xam-xamu tubaab demee ba mën a trouvé ne fi mu toll nii nut fa boobu dana ko doon arbauna yawman ñeent ci guddi itam am na lu mu mën a trouvé te mooy ñu yebal Jibril xam nga tubaab docteur yi mënuñoo xam Jibril ñëw loolu ñëw maa ngi jóg sax Jibril maa kenn ci malaayika rek laa bëgg suñu borom yebal kenn ci malaayika yi mu ñëw pour def ci ruux kooku kenn mënu ko dégg kañ la ñuy wal ak ruux ci sa biiru soxna kenn xamul kañ ak li la sa soxna jege-jege buñ ko walee ne moom boo tegee sa loxo dañ di muy def nii xam nga ne wal nañ ko ci maanaam suñu borom moo bari lu denc lu kenn xamul fi ne boo am na yoo xam ne boo ko bëggoon a trouvé maanaam da ngay sonn rek waaye nanguwut sax kenn xam secret boobu ñeent ci guddi nutfa ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة suñu borom nee na ginnaaw bi ma bind nutfa ba muy toq woowee ma def ko alaqa mooy addamul jaamid deret di way bu ñu rendee am xar dégg nga ba deret di way foofu noonu ba jant bi tàmpi ci kaw maanaam ba nga gis nga xam ne boobu da nga koy mën a tibb noonu deret jooju di wayee ginnaaw bi nit ki jógee ci nutfa yàlla yóbbu ko ca alaqa xoolal teqale bu rëy gi jaar ci diggante nutfa ak alaqa summa ja'alnaahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqa mu doon ko ñaata guddi 40 yawman ñeenti guddi doomu aadama doon alaqa nit ñaa ngi dox ci addina bi ña ngay di jël seen problème moom muy alaqa kee moom àgg na ci sax maanaa mën a denc soxla moom muy alaqa kee àgg ci ñu naan ko yaa bi jiite kee di alaqa am ko xam nutfa la moom mu ànd ak riaaya bu mat goo xam ne suñu borom ko yëg su ma xalaq na nutfata fa xalaqna al alaqata mudga suñu borom nee na alaqa boobu ma def ko léegi mu mudga mooy boo doon lekk yàpp te sant Jóob day yéene mooy yàpp wa xam nga day sonn moom yàpp wa lool soo demee ba am lu la ca naqari moom yàpp wa te bëgg koo jàllale boo ko génnee ba ne ko bépp gisul loole mooy mudga su la yàpp wa neexut te fekk sonn nga ca loolu waaye yëg nga ne moom maanaam biir ba xam nga da koy génne waat soo ko génnee noonee mu mel nag noonu la mudga ne seet doomu aadama am na jamono mudga rek la xam nga kooku dënn moom fu ko doomu aadama amee ak fu mu ñemee waroomam itam loolu dafa laaj ku doonoon nut fa ñeent fukki guddi doonati alaqa ñeent fukki guddi doonati mu doxa ñeent fukki guddi ba pare tey jii li yàlla bañ lépp moo koy def tey jii moo yàq addina bi moom waa jooju noonu xalaqa al insana min nutfatin fa ida huwa xasimun mubin comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ci alquranul karim fa xalaqna al alaqata mudga ñeent fukk defe naa kuy dégg li may faral di wax dañ ciy dégg lu bëri li may wax loolu ñeent fukk di téeméer ak ñaar fukk di ñeenti weer daanaka xaw naa koo mokkal ñeent fukk téeméer ak ñaar fukk la téeméer ak ñaar fukk lu mu lay jox ñeenti weer ñu soog a yabal ku def ruux waaye lii ñu ko mooy kii def si ruux buy ñëw est-ce que ruux rek la ñu daale indiwaale wu fi arba'u kalimaat yoo xam ne kalimaat shar'iyya la wala kawniya indaale na fi kalimaat kawniya yoo xam ne ku xamul kalimaat kawniya yooyee lu mu doon dogu ci mbirum doomu aadama jëru ngeen ko def kalimaat kawniya yooyee dajaa bokk suñ daam lu mu doon bi kat bi
rizqihi sa wërsëg foofa lañ ko bindee foofa lañ bindee wërsëg wi mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy jariñoo tey moo xam dagan na moo xam dëgganul boo yàkkamtee nag mu dagan boo yàkkamtee du dagan boo yàkkamtee mu dagan yow da la ci tànn noonu pom bi daal la ngi nii su la neexee nga sàcc ko bu la neexee sàcc bu la neexee génneel jënd bu la neexee xool bu yàgg ñu may la en tout cas boo ko lekkee sa risque la moo xam da nga koo jënd moo xam da nga koo sàcc moo xam nu mën a doon waaye sa risque la sans taxaw gaa way léegi wërsëg woo wi fa lañ ko bindee ñaata nga war a am ci addina foofa lañ ko bindee foofa lañ ko bindee loolu am solo la parce que day li ñu dimbale doomu aadama mooy buntu wërsëg moom daanaka yenn coono yi du koy def ma daal damaa yàqule léegi man damaa yàqule ma nit ñi wala mu liggéey tuuti daanu ne dañ maa liggéey dañ maa njabar dem ci benn waaye ne ko fa mu nii daal loo ma ne defal loo xam ne indi wërsëg waaw moom dina nañ wërsëg bu léegi dëgg du jot dëgg la ah kay dana ci jot kay itam li gën a doy waar mooy kooku ne ah loolu moom day aade nga jot wërsëg pour mu indil ko wërsëg mu joxe wërsëg moom perte na xar kee moom daan nay am moom njëriñ ci moom léegi te moom yóbbu dara ñëw yàlla wala man dara aqrabu min nabii léegi mu jox la béjjën soxla nga góorgóorlu ci béjjën ba lool comme la koy aj loo nga di ko nit maanaam xere nga aj genn bi boo gisee ñi nga xam ne dañuy lijjanti yu mel noonu dañ ci sol lool nañ leen ko waxee fexeel ba nit ñi bu ñuy nelaw ñu jug daal ko def ko noonu la ko waxee noonu la koy def ànd ak di ko yaakaar la koy yaakaar suñ daam nee na foofa loola jëru ko ndax bindoon nañu bi kat bi risque yi wërsëgam te yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na inna ruuxal qudusi nafasa fi ruuxi annahu lan tamuuta nafsun xatta tastakmila risqaha wa ajalaha nee na Jibril nee na ma yàlla nee na nit du faatu te jotut ci wërsëgam ba mat sëkk nit du faatu ci lu dul ab digam kenn du faatu ci lu dul ab digam wa maa kaana li nafsin an tamuuta lu ci topp waxuma illaa bi idnillahi loolu leer na waaye lu ci topp kitaaban muajjala kitaaban muajjala waaw kitaaban muajjala léegi nag rox yi moom am nañu loxo yu ne gars yi dañuy garanti rox yëpp da ngeen yéen koy dégg gars yi garanti rox subhaanal malik al qudus garanti rox wa yasalunaka ani ruux quli ruuxu min amri ruux moom ki ko am sax xamul lu mu doon ñu ngo moo tax nee naa la ku say alquran ak sànq alquran bu ko xoolee rek mooy yahdi ila rusdi fa amanna bihi te jinne ya doon wax yahdi ila alxaqi wa ila tariqi mustaqim foo ko soree nii kenn tëlewu de mbaa ngay demee ay xalaat yoo xam ne du bokk ak li yàlla wax mu xeet bi kon bi kat bi risque yi seen kii nee na am na wa ajali yi dig ba itam léegi gaa ñaa ngi yokk fan yi foofu bindoon nañ foofa ajal ba waaye yokk nañ ko am na ko wax nee na dañ moo yokk saa fan yi subhanallah moom bu ma waxoon ban dalil la am ci ne moo yokk fanam yi ndax daa gisoon fanam moo comme nekkoon mu gisoon muy ñeentu mu dem ba yàgg muy juróom fukk mu yëg ne moom kat fa mu yëgoon ca la vraiment moom juróom fukk ñeent ko fa ne woon waaye waa ji yokk na ci yeneen fukk moom jur bañ bi loolu liggéey waaye nee na moo yokk fanam am nañ dawul ngay bu ko yettu woon am nañ dawul ngay bu ko yettu woon la am yuriduna kaydan walladina kafaru hum al-fakirun kon mi ngi noonu fii buru fi kenn na wërsëg yàlla noppi ne ab dig yàlla noppi ne ci man du ma dee mukk ci lu dul ndigalu yàlla comme neex nag maanaa jëlal sa matuwaay yëpp ngir rayee waaye du ma dee mukk illa bi idnillahi kitaaban muajjal loolu day dimbali doomu aadama bu fekkoon ne maanaam nit day dee ci lu dul ab digam kon bari na ñoo xam ne def nañ luy tax a dee te diiwul Xaalid ibn Walid ba muy waaj a faatu xool ndeysaan yaram yëpp di ay jam-jam mu ne cay suñu borom guerre bu nekk dama daan xool lu mu gën a méttee mu dugg ba ngir bëgg a dee te yàlla dugal ko maa ngi nii di waaj a dee ci sablal balaa naa ma ayunul jubana kon maanaa moo tax naafiq yi ba ñuy daw xaswatu al ahzab suñu borom nee na leen qul lan yanfa'akumul firaaru qul lan yanfa'akumul firaaru minal in farartum minal mawti aw al-qatli maanaam daw ba dugg ci kër gi di xëy naan bul góor gi rek dee naa mën ngaa toog rek nit ba jot nga dee wala nga jógee ca guerre bay daw ngir bëgg mu jënd say koo xam ne moom ab jullit la bu tardé moo ko rey la yéen faa ko garaar in faratu ñu ne la woon awil qatli kon yooyu moom loolu ñu lay mujj ci guerre naa fexe fa nga tëdd dañoo toog Madina naan gaa ñi dañ leen a wax liñ leen di wax ñu lànk dem
buñ toogoon bii law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu buñ toogoon bii lu ñu dee kenn du leen rek suñu borom subhanahu wa ta'ala lu leen wax yéen ñoo ñuy wax loolu law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madaji'i nekk naa ko léegi mel boobu benn jigéen dafa gént doomam daf koo tàggu ci guddi gi ne ko damaa bëgg a tukki mu gént avion bi mu dugg mu tàkk ci yoon yi mu xëy ne doom ji alal nit doo def ndax ni mu gént doom ji moom itam ne ko dangaa dem mu dem jiitu ko ca ab saagam jël ay këyitam xotti ngir rek xam nga yaay li mu bëgg doomu ci rek waa ji moom ndeysaan yëgul loolu jël saag bi rek jëm aéroport ba mu demee àgg ñu xool ay këyitam nekk ay yuruti këyitam sax fa gaa ji ne ko da ngay def bi mu dëppee bi mu accès dugg biir këram xurut yaayam sax dafa dem rek maanaam direct ci néegam tëj ko kap ngir nga jamono boobu yaayam ni ngi seetaan télé maanaam axbaar yi ñëw muy tàmbalee axbaar yi commencé ñëw nis tuuti ñu wax ci xibaar yi ci titre bu njëkk bi rek wax ne am na avion bu déparé woon barab sàngam jëmoon barab sàngam tàkk na ca yoon te mooy avion bi waa ji la doon dugg yaay ji jug dem di ko ndokkeel ngir ne ko mujj na dugg néeg bi fekk mu dee wa maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillahi kitaabun muajjal même bu dul fee di bii day dee rek bu dul fee di bii loolu moom kenn tënewu rek wa qiila marraax ni ko yàlla waxee ñaan marraax mu ko daal di defee niwul marraax waaye wa zanna annahu al-firaaq waaye moom wóor na ma ne moom day dem moom yii dafi nekk di wax loolu rek waaye moom wóor na ko ne day dem kon mi nga bi katbi rizqihi wa ajalihi wa maada wa amalihi ak jëfam wa shaqiyyun aw sa'id ndax day texe attention ndax day texe wala day texe di foofu lañ ko bind foofu lañ ko bind day texe wala day texe di foofu lañ ko bind moo tax sallallahu alayhi wa sallam ci xadis ba nee na giñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama ruux ci loxoom la nekk kenn ci yéen dana jëf-jëfi waa àjjana di jëf-jëfi waa àjjana ba digganteem ak àjjana lii moo fa jaar ak xasam ndekete la jiitu woon ca téere ba mooy lan nitu sawara la ci diggante moom mu jëfi lu ko yóbbu sawara kenn ci yéen dana jëf-jëfi waa sawara ba digganteem ak sawara lu toll nii moo fi jaar ndekete la jiitu woon ci téere ba nitu àjjana la ci diggante moom mu def lu ko yóbbu àjjana te loolu xool su ko xoolee ci dundu sahaaba yi dañuy ci fekk lu bëri bëri sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam am na xeex boo xam ne dafa am kum seen ne xool leen ko bu baax nitu sawara la te booba ci sàppee julli ñi lay xeex te booba déewugul ñu dem bañ jam ko jam-jami métti gaa ñi ñëw di ko ndokkeel naan ko yow kay sa digg àjjana tuddee fi jaar mu ne leen ku leen wax ne dama doon xeex ngir islam du ngeen teey man damaa xeex ngir islam jam-jam yi sama ko mu far ñoom bopp mu dee jëm sawar ni ko salaam bu waxee kon am na yoo xam ne jëm tabaxaw dara wàññi dara risque ajal shaqi wala sa'id foofee la ko su borom bindewoon loolu moom la jëmm jooju muy malaaka moom muy indaale ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe fa xalaqna al mudghata izama suñu borom subhanahu wa taala gannaaw bu mu jël mudgha diggante mudgha ak izam bo seet leen maanaam différence bi jaar ay yax léegi ay yax la yax dogu yàpp la ñoo woon léegi ay yax bi nekk matériel yàlla yi fi ne ku doon liggéey ak kër rek maanaam léegi nga xam ne yaa ngi commencé liggéey gaa yi dañuy ñëw wàcce xeer bi ñu toog tuuti keneen ñëw wàcce suuf si ñu dewet tuuti ciment ñëw waaye ñu ne bu fekkoon ne noonu lay demee ci mbirum liggéey ñu teg malaaka ni nga xam ne war a indi mu doxa bi ñëw ñu ne am na ay xeede rek wax yàlla mu doxa da ñëw na ñu toog a ay xisaam ñëw mais loolu dañ koy liggéey ci biiru nit ci ñetti lëndëm fi zulumaatin salaatin te yàlla du xar biir du laal koo koy itam xudraam rek moo koy liggéey amul kenn bu mën a liggéey dara sa doo xalaal ku dul borom bi subhanahu wa taala ba xalaq na mu boxata imaam suñu borom bind ko ay yax ñaata yax ngeen am yéen doomu aadama yi ñaata yax su ñaar ñaata yax nga yor ëpp nga loolu 248 am nga ko ci yax mafaasir yi ëpp na loolu de articulation yi ëpp na loolu 360 ci ay mafaasir am nga ko loolu sallallahu alayhi wa sallam li gën a yéeme ci sallallahu alayhi wa sallam mooy loolu ba mu koy wax maanaam wàllu médecine akutoon kuy mën a xamee loolu te ñu doon li nga loolu la ay articulation li mu yor mooy xam nga ma ko mën a waxee dagg-dagg yi nga xam ne lii tax nga mën a toog mën a def nii naa nga mën a ñu dox te ay bankukaay yi waaw bankukaay yi
kooku yaa ngi ci yor maanaam 360 ni ko sëñ bi la wax yonte bi alayhi salatu wasalam leeral ko noonu te jamono mu koy leeral sax boobu jamono agul foofu mais yax yooyu yàlla leeral na beneen borom ne daf leen a jàppale nahnu xalaqnaakum wa shaddadna asrahum maa yax bu nekk ni mu ñëwee ci morom la boo ma xëccoon ba mu neex la sama yax du guddee parce que suñu borom moo ko bindee noonu wa shaddadna asrahum nahnu xalaqnaakum wa shaddadna asrahum moo tax nga mën a rukkoo bu jub mën a siggi mën a dem si jóoti mën a del siwaat léeg-léeg sax nga yëq topp ma subhaana malik daa det mat dafa lay rey de tànk ma demoon na bu sori mooy kan doon boot bi war ki démb kan doon seetu ba am dana mën a ren démb mooy yëq noonu mooy safoor bi mooy pilote bi mi ngoo nit day fàtte maanaam yoon nekkul ci loolu fii wuti fàtte na démb moom buy ñëw rek fàtte démb moom lu koy fàtte dafa yéeme sax fàtte izaama am na ibnu amir dafay jàng fa xalaqna al mudghata azman waaye benn maanaam ismu jins la boo xam ne moo ngi izaam ñoo bokk benn fa xalaqna al izaama laxman léegi yàq yi suñu borom nee na daf koo bind def ko mu nekk yàpp yi nag damaa xamul ci mu doxa bi la ko jëlee wala waaye en tout cas daal yàpp léegi moom ci étape yàpp la nekk léegi fa xalaqna al izaama laxman noonu la fa kasaw na al izaama laxman la fa kasaw nag loolu mu gën a yéeme maanaam yax yi ma wodde leen aku yàpp maanaam yaxi doomu aadama yooyu suñu borom nee na ma wodde ko ak i aw yàpp fa kasaw na al izaama laxman te loolu gaa doo ci werante si jëm boo xoolee rek xam nga ne maanaam yàpp waa ngi nii dégg nga muur yax yi waaw yàpp waa ngi nii muur yax yi loolu ko yorante fa kasaw na al izaama laxman boo xam soo def gis li ngay xool di ko gis nag la nga gisul moom nga koy gëm damay wax ne jotaay boo dem allahu alladi xalaqakum min du'fin dafay fee su ma jaxla min ba'di du'fin allahu alladi xalaqakum min du'fin boo xool jotaay bi di gis koo xam ne fu mu toll nii mi ngi ci marxala ko du'f am déet su ma jaxla min ba'di du'fin quwwa fu mu toll nii bu xool fekk bi koo xam ne maanaam mi ngi ci marxala boobu boo génnee gis léegi wax baa ne mag ma la romb maanaam di sukkoot su ma jaxla min ba'di du'fin quwwatan wa shayban ko borom bi subhanahu wa ta'ala wax kon mi ngi noonu fa kasaw na al-izaama laxman thumma ansha'naahu xalqan aaxar topp ansha'naahu nu sos ko almuhim Shinqiiti nee na xalqan aaxara moom mën nañoo wax ne gën na yooyu yëpp mën naa dugg ci biir xalqan aaxar mooy bi nga xamee ne doomu aadama ci boppam suñu borom génn ne ko mu ñëw addina xam nga mu doxa jaar na jaar ci alaq jaar ci mu doxa jaar ci ay izaam ñu takk si izaam ya laxm mu suñu borom bindaat ko mu nekk xalqan aaxar daan bañ a dégg te léegi day dégg daan bañ a gis daawul xalaat sax te léegi di nga xalaat kon kooku beneen xalqal aaxar moo tax imaam Abu Hanifa wax na fi wax ju borom nee na ku sàcc am nen ku sàccum nen ba nga demee sa kër mu far doonu cuuj booy fay looy fay loolu yéen a ngi ci bàyyee Abu Hanifa nee na ku sàccum nen nga xam muy sàccum nen la sàcc waaye daa dem kër rek maanaam daa dem ci kër gi rek nen ba xajtal léegi ab tuuj génn buy delloo waajib nen la koy delloo la tuuj la koy delloo ndax suñu borom xalqan aaxar la wax te nee na moom tuuj bi ci boppam maanaam xalqan aaxar la bokkut ak nen ba kon booy delloo nee na doo delloo ab tuuj moom moom xalqan aaxar nee na doo delloo tuuj Abu Hanifa nee na doo delloo tuuj parce que xalqan aaxar moo fi nekk ma ngay fàcc nen nga yoroon leen yëru doom nen ab tuuj ngeen te da ngaa fas bu nee na maanaam xiima ba rek ngay jox loolu borom xam yi ànd ñëw moom loolu fekkee ne maanaam xam nañ ne nen ba léegi moo fi nekkaat rek cuuj boobu ci nen bi rek la bàyyi ko almuhim seen xëy bi ñu ko nettalee ba pare dana loolu moom ànd na fii nazar maanaam borom xam gis ngeen seen istidlaalaat yi ni muy mën a xóote summa ansha'naahu xalqan aaxar borom bi subhanahu wa taala teg ci fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin kaare waay kaar kon moom naa tabaraka la jël naan kaar kenn maa ba dee kat ñeel kaar ne ko tey nga ne tabarakallahu fa tabarakallahu suñu borom tabaraka fiilu maadin la mu amul mudaari am na ngaa xam mudaari da ngaa xam mudaari wax nga tabaraka mu mudaari baraka mu am mudaari baraka moom nga xam ne yu bàyyi mubarakatan min shajaratin mubaraka moom am na mudaari baraka itam yoru faala la boo xam ne yorut maanaam ndax faala dañ ko daa jëlee ko ci mu maanaam mu defante comme daara mais faala ak saabara ak boobu taxaatal almuhim fa tabaraka
fi'lu maadin la moo xam ne amul mudaari mooy taqaddasa sell na fa tabarakallah yàlla moom mi nga xam ne ahsanul xaaliqiin maanaam ñiy keree ñëpp wala ñiy taqdir comme sax dama ko bindee xal ndax xal moom yàlla rek koy def sa sëriñ bi nee na Mouhamed Assane nee na gaa ñi nga xam ne ñoo li ñuy wax wàllu istinsaar ñoo fi génne woon nagoo ñu tudde dool yi naajawoo nee na ñooñu li ñuy def tuddut xalq ndax xalq mooy al ijaad min adam man lu amutoon nga am tubaab bi fi ne xel ko de tubaab bi mbooleem lu mu fi indi matière première mi ngi woon dafa tartib dafa composé dafa boole lii ak lii dafa boole lii ak lii mu jox ko lii dafa boole ak lii mu jox ko lii lii muy boole ak lee muy boole secret la bu ñu yàlla day jox bu fekkoon ne sa xel àgg na foofu da nga ko mën a trouver comme moom ni ko mën a trouver mais sa xel àggul foofu kon ñoom defuñu xalq ma borom bi rek koy def mooy loo xam dafa nekkoon ci ak ñàkk nga indi ko jële ko ci ak am fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin aay boobu Seydina Omar nee na biñ koy jàng bi ñu waxu fa tabarakallahu sax dañoo dikk ba agsi ci fa xanaa mu doxata isaaman fa kasoona isaama la xam ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin ndeke moom loolu moom moo tëj aay bi nee na moom foofu dafay muwaafaq ak borom bi subhanahu wa taala kon loolu rek daanaka moo ko sës foofu nag tamis ba dañ ko dagg muy fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina xalqan mboolem ñi nga xam ne dañuy xalq maanaam di taqdir di nattale dara suñu borom subhanahu wa taala moo ci gën a rafet ak bind rawatina doomu aadama yi nga xam ne suñu borom daf koo bind fi ahsani taqwiim kon daa mel ne doomu aadama léegi mi ngi ci kaw suuf mu mel ne bind nañ ko bind bu jekk bu rafet jàngal nañ ko ay jaar-jaaram fikra boobu nga xam ne moom la sëñ bi tudd léegi benn borom xam-xam maa ngi ànd ak moom benn bis mu wax ju am solo muy sëñ boobu di faral di def asmaullahi alxusna ci Nablus yi raatib Nablus yi mu ne su fekkoon ne Tuubaa gi misaal mu ma jege su fekkoon ne Tuubaa gi dafa am ko mag moo xam ne bi ñuy ci dëkk bi woo benn kër amul benn kër mag moo xam ne bi muy ñëw ci dëkk bi benn kër amul yàlla dogal kër yu bëri Tuubaa yi mu jamonante moom maanaam am na téeméeraat bu ñu jëloon ku mel ne bi masalan xam ne am na téeméeraat ak lu topp tuuti nga xam ne maanaam mën nañu dëkk bi bii nekk boobu daal néew ñu dem ba yàgg mu ñëw sa kër seet si la daa dale tey sa kër gi day aslu bi doonu doon nii sa kër gi di fii yëpp ay faftan la woon sa kër gi sax mas naa doon yi am neen waaye moom bi ñuy sos dëkk bi la ko fekk est-ce que maanaam da nga ko dëggal wala da nga koy wekk da nga koy lan tu saddiqu am tu kaddibu tu saddiqu ndax sosu dëkk bi la ko teg nee na buñu demee ba jëmmi jamono yow moom dañ ko weddi dañuy def ne nag da ngaa nitoo dim parce que bëgg leen ay jamono yu ngeen dund suñu borom bu fekkee huwa al awwal wal axir nee na bu ne huwa al awwal wal axir nga xam ne bu dara déewagul moom yàlla moo fi nekk mu wax ne ñogaanoon nit ci boppam dundutoon maanaam golo lii la woon ñu def ba yàgg ñuy jox yeneen afkaar naan maanaam isaanoon doomu aadama golo la woon kuñ ci dëggal kële la ci dëggal wala suñu borom bi ñu bind suñu borom bi ñu dëggal kon loolu daa ñu koy waxee maanaam xalaat la boo xam ne fii aaja nañu rakk la ko mu dem bu soree loolu suba anshaana xalqan aaxara fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin thumma innakum topp yéen doomu aadama yi baada dalika gannaaw loolu yi gannaaw bi leen suñu borom subhanahu wa taala bind ci bind bu jekk boobu la mayituuna da ngeen di faatu thumma innakum baada dalika la mayituun ginnaaw bi ngeen doonee xel ñu dem ba yàgg ñu ne léegi maanaam muxtalim la ñu ngi gént na l'islam am na lu ko teg ñu dem ba yàgg mu nekk kër doon ab dori ñu dem ba yàgg mu nekk maanaam gannaaw mu jaaree ci sàpp waxabaane ñu dem ba yàgg léegi mu doon wax mag fu muy mujj mooy gannaaw dund googu day dee su ma innakum baada dalika la mayituun loolu yàlla wax naka wér na wala wér la chaque ci ne bu ñu amee téeméeri at ci kanam tuuti boo mayul jàkk ji ku fi newoon doo fi nekk ñu bëgg dund nag xam naa mën naa am ñu merem waaye téeméeri at moom bu ñu ko amaatee boo mayul fii boo fi ñëwee doo fekk kuy tafsir doo fekk ñu déglu tafsir yàlla defar kenn fi tafsir waat ak ñeneen ñu ngi wax tafsir almuhim maanaam loolu su borom wax ne gannaaw bi ñuy jaaree bi da ngeen di dee gisaguñu ko weddi ñun ndax bi set maanaam yaa ngi dugaat may naan sama mbokk laa doon lañ doon denc kooku moom dafay dund ci dugg jëm bu baax a baax su ma ne ko baata dalika la bay tam loolu ngay dëggale la nga gisu mooy bu ma innakum yawma alqiyamati tub'asun gannaaw bu ngeen dee ba àggal bañ suul leen ba àggal bis penc suñu borom subhanahu wa taala nee na dañ leen di dekki su ma innakum yawma alqiyamati tub'asun dañ leen di dekki foofu nag tëb na bi jaar bàmmeel waaye benn la rek ñàkk a jaar bàmmeel gi moom kooku maanaam tegtalewu ne daf koo dàq kenn ku nekk xam ne ko dee ku nekk ci bàmmeel nga jëm su ma amaataw
fa aqbala summa innakum yawma alqiyamati tub'athun def na dekkil leen lana tax ñuy dekkil li yajziya alladina amanu wa amilu salihat ngir yàlla ñi doon jëf ju baax fii ci kaw suuf mu mën leen a fay dekki googu nag borom bi subhanahu wa taala dafa mel ni mu gënoon a aajowoo mu def ci ay mu accidaat summa innakum yawma alqiyamati tub'athun ndax dekki ñi ko weddi dafa bëri waaye feddliwu ko daanaka boo ko xoolee dee ñi nga xam ne daanaka ñëpp gëm na ko moom la feddli summa innakum yow ba'da dalika la mayitun moom fa la def inna ak laam xëy na yenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne bind bu njëkk boobu yàlla bind doomu aadama da ngay defee ne lii kat wuru koo mën a yàqal maanaam xaw nawxum min ashakk xaw na laa dugg foofu lu rafet nii est ce que man def na dem ba yàgg maanaam ñu di ko fi jëli mu xamal la ne summa innakum ba'da dalika la mayitun déegoo gii nag dekk ci boppam ay addillaam ku jaarale doomu aadama fee mu ko jaarale mu nekk nutfa nekk alaqa nekk mu doxa nekk isaam ba xëy bu indi ko ci kaw suuf xam nañ ne maanaam mu di ko liggéeyloo fii ci kaw suuf di ko jaamuloo yàlla bu dee itam danañ ko dekkilaat kooku moom gaa jël waa jëru fekk su may ne ko yowmal qiyaama tub'asun za'ama alladina kafaru an lan yub'asu qul bala wa rabbi la tub'asunna thumma la tunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir kon su may ne ko yowmal qiyaamati tub'asun foofu borom bi subhanahu wa ta'ala dafa mel ne daf ñu koy indil an nas'atal ula pour ñu mën cee gëmee dekk ndax yàlla day def loolu léeg-léeg day indi an nas'atal ula comme ni ko wax ci suratul waqi'a wa laqad alimtum an nas'atal ula pour ñu mën caa gëmee li nga xam ne mooy an nas'atul axira wax na ko ci awalam yara al insana anna xalaqna min nutfa fa ida awalam yara nu ko wax sofiya seen ci mujj wa daraba lana masalan wa nasiya xalqahu qala man yuhyi al idama wa yaramihi qul yuhyiha alladi ansha'aha awala marra comme an nas'al ula yàlla da ciy faral di tegtaloo pour ne an nas'al axira dana am comme ni mu ko def ci iman su may nekk yowmal qiyaama tub'asun borom bi subhanahu wa taala bi mu jógee foofu mu indi leneen loo xam ne lu yéeme la loo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne lu nu amal njëriñ la te mooy asamaan suñu tiim wala xad xalaqnaa bind nañu fawqakum ci seen kaw lu wax suñu borom xam nga taxtakum fawqakum booy si gën a di ko gis bind nañ fawqakum nga siggi xool luñ ko bind sab'a taraa'iq juróom-ñaari asamaan yu tegaloo lañ bind ci seen kaw nga xam ne ku siggi xool amaram yanzuru ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaahaa wa zayyanahaa wa maa lahaa min furuuj beneen bi ci beneen barab suñu borom li maanaa wa samaa banaynaahaa bi aydin ñi jàng bi aydin nañ ko bàyyi bi aydin nañ jàng bi aydin mooy kàttan suñu borom binde asamaan ak kàttan feneen mu ne wa banaynaa fawqakum sab'an shidaadan juróom-ñaari asamaan yu dëgër a dëgër comme ni mu ko waxee fii sab'a taraa'iq mooy yoo xam ne dañoo tegaloo am na ñu ne taraa'iq mooy ay yoon ndax malaayika yi bu ñuy wàcc foofu lañu jaar bu ñuy yéegi ne foofu lañu jaaral suñu borom teg ci ne wa ma kunna nekkunu gaafiliina di ñu sàggan anil xalq ci bindee bind gi ñu bind asamaan sàgganoon ci ndax buñ ci sàgganoon kon daanoon na ci kaw doo waar bu yàgg yàgg wa yumsiku samaa an taqaa ala ardi illa bi idnihi am ñu ne wa ma kunna anil xalqi mooy maxluqaat yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf suñu borom sàgganu ci seen mbir kenn ku nekk bi nga juddoo ba kenn ngay génn àddina li nga war a am lépp suñu borom sàgganu ca loola kon jërul nga yàkkamte yàlla ci genn wet olof yi nee ñu lu jot yomb wax nañ dëgg lu jot yomb maanaam kon mbindee bi buñ jàpp ne yàlla da leen a fàtt ñii def lu baax buñ jàpp ne yàlla da leen a fàtt ñii def lu bon buñ defee ne yàlla da leen a fàtte lay gën ci loolu wala taxsibanna allaha gaafilan amma ya'malu zalimun kon su borom sàgganut fàttewut ñi nga xam ne ñooy mbindee mi nekk ci kaw suuf ku fàttewut aw sànq leen ci jox ko la muy dundee fàttewoo njanaaw ci jox ko la muy dundee kooku wax dëgg yàlla doo fàtte doomu aadama ci jox ko la muy dundee ñàkk dund bee crise bi nga xam ne crise mondiale la fu toll nii indi na ay problème yu bëree bëri léeg-léeg sax tubaab yi di nattalee naan buñu demee ci kanam tuuti boo ma yul maanaam lii ñëw ci kaw suuf kenn du ko mën a dund la yu mel noonu taqdiraat yoo xam ne maa anzalallahu bihaa min sultaan dafa dàqante sax alquraanu karim kon su borom li mu bind sàgganu ci diiru liñ fi nekk mën na leen a yor te duñu am benn jafe bu ko neexee nag ci biir jaam ñi mën naa nattale kee def ko muy ko ñàkk kee mu def ko muy ko am wa ja'alnaa ba'dakum li ba'din fitna atasbiru ñenn ñi fitna ñi ca des nañ nit da lay romb sol loo xam ne si maanaam boo muy wut sa yére yëpp maanaam benn yére boobu moo ko gën a foor wala mu romb la oto boo xam ne seen bi maanaam rek day yéeme kon sa fitna la wa ja'alnaa ba'dakum li ba'din fitna léegi nag ci def may atasbiru ndax da ngeen muñ kenn ku ne su fitna yi morom
waa ji nga xam ne daa am xam-xam bii mu ne te koy jëfe fi mu ne la te ka amul xam-xam nga jëfe wala xam-xam da jëfe ko sax koo gis rek fi ne ma la fi toll ka nga xam ne amul xam-xam bu ko yàlla dimbalewul fi maanaam boo xam fi na la ci moom ba tax mën na ko juróom sax di ko xeex sax wala mu ne daal kii daal yuridu ay yatafaddal alayna comme ni ko doon waxee yàlla wax ci kanam tuuti yuridu ay yatafaddal alayna dafay def yi demewut noonu wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirul mu'minin kon borom bi nee na bind naa ci seen kaw sab'a taraa'if juróom-ñaari asamaan yu tegaloo tekki ne ñi dund ci suuf nag suñu borom sàggalu ci seen mbir wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin mu tekki ne wa anzalna minas samaa'i maa'an bi qadar wàcce na nun yàlla maan am ndox moo xam ne minas samaa'i mi ngi bàyyi ko ci asamaan fii nag am na beneen barab bu leerale na ndox mi ci boppam mi ngi bàyyi koo ci ay suquub min xilaali saxaab maanaam lu mel ne niir yi dafa mel ne ab lay ab tame boo xam ne dafa ndox mi day jaar ci tame bi di wàcc alam tara anna allaha yusji sahaban bu ma yu'allimu baynahum summa yaj'alu rukaman fa taraw daxa yaxruju min xilaalihi xilaal mooy ay suquub mooy muy jaar ci suquub yi di wàcc saxaab yooyu dem ci beneen barab suñu borom nee ne saxaab yu diis la day def del ak ndox nga xam ne ci yow day diis hatta ida aqallat sahaban siqaalan wa yurshidu sahaba asiqaal maanaam niir yu diis gan lay doon ak ndox suñu borom jaarale ndox mi mu jaar ci bën niir yi pour wàcc wa anzalna minas samaa'i maa'an lim ci wàcce itam bi qadar lay doon suñu borom bu wàccee ndox moo xam ne dafa ëpp tuufaan lay daal di doon léegi suñu borom mën na noo alak ci ndox ñaari yoon mën nañoo alak ci wàcce ndox mu doy mën nañoo alak ci wàcce ndox mu ëpp am déet su ndox néewee nit ñi ci kaw suuf dee bu ndox ëppee nit ñi ci kaw suuf dañuy dee ndax bari na ñoo xam ne ba leen yàlla bëggee alal maanaam fa axadahum tuufaan wa hum zalimin comme ni ko nit yi Nuux yi suñu borom alal comme doomu aadama li yàlla wàcce ci am ndox bi xadar la xadar mooy lu tolloo kembe ak li ci jaam ñi aajowoo lu tolloo kembe ak li ci jaam ñi aajowoo la yàlla wàcce comme ni ko waxee wa in min shay'in illa indana xazaa'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum bàyyi xel itam ne taw bi ci boppam amul menn at moo xam ne daa ëpp moromam taw muy gan ci yéen bi ngeen ko xamatul maa min aamin bi amtara min aam amul at mu ëpp meneen at ma am ndox suñu borom moo koy séddalee moom ndox mi ñu ko soobee ñeemu teg leen bekkoor bu metti duñ am ndox ngir bëgg ñu tuub dellu ci moom ñeemu jox leen gàncax bañ naatal ngir bëgg ñu sant suñu borom subhanahu wa taala wa laqad sarrafnaahu baynahum li yadhakkaru waaye est-ce que tadakkur am naa ne fa aba aktaru naasi illa kufura noobul bëtin naan léeg-léeg mu wàcc fii dara fële du fi mu toll nii boo demee ci àll bi da ngay gis da ngay koo xam ne ab toolam maanaam fi mu toll nii bay na bi tàmbali naa bay am keneen comme taxalal koo xam ne dara loolu mooy war a saraf naa bay na kon fu mu taw wàccul rek daa sobri yàlla fu mu taw wàccee itam daa soob borom bi soxla waaye taw bi itam ñu bàyyi xel ne mi ñëpp suñu dox di ko wuti loolu dafa mën a bàyyi xel mi lépp amul dara ci mën a soppaxndiku ci taw suñu borom bi subhanahu wa taala li man mooy ñaan yàlla su doonee ku yàlla nangu ñaanam mën naa ñaan suñu borom taw te loolu du moom rek moo ko def mën naa ñaan yàlla yàlla sotti ndox maanaam du jaage ne mbindiir sàngam rek moo ko daan def déedéet mbokk yi sallallahu alayhi wasallam toogul ci jàkka ji tëggalewu ko kenn xayrul xalq di xutba benn kaw dugg ci jàkka ji ne ko halakatil amwal wal qat'atu subul fad'u Allah yughithana mu daal di nii allahumma aghithna asamaan xiin bi ñuy génn ñëpp dañoo taw ba bàyyiwul daal continuer di ko def ba ajuma ji dil suwaat amaat keneen ku duggaat xaw ma kooku la xam keneen ñëw ne ko halakatil amwal wal qat'atu ak ay ñu ñaan yàlla mu daal ne allahumma hawalayna wala alayna allahumma ala al akami wa zirabi wa butuni al awliya jant bi génn dañoo génne jant bi génn mu jeex Muhammad al Munkandir nee na dëkk bi dañoo mos a bekkoor waa dëkk bépp ñaan yàlla ndox wàccul ma ñëw ci jàkka fekk fa nit ku ñuul koo xam ne xaw ma gis ko mu naan yàlla nit ñi ñu ngi waaj a faatoo ko bekkoor biñ naa ne da nga wàcc ndox nee na ma dama tiit sama mi newoon ci ginnaaw Muhammad al Munkandir ci taabi'un yi la boobu nee na ma dama tiit man kii ku mu bay wax waxe ji nee na bi ñuy wax loolu asamaan commencé dënd yàlla dogal mu tax ci ginnaaw ko boobu lu yàgg julli timis
mu jullee ko ci jàkk ji julli gee mu jullee ko ci jàkk ji bi ñu génn ñu ñaar dañoo xuus mu bëggoon a xam fu mu dëkk yàlla dogalul ñaareelu fan ba ma toppatoo ba xam fu mu dëkk bi ma ñëwee ma fekk ndeke am wuute mu ñëwal nit ñi ay daal ma ne tëll mu daal di jóg ne ma loolu fii ba yow boobu moo soxlaa ko maa oolu nga ñëw ma ne ko déedéet loolu tax maa jóg mu ne ma lu la tax a jóg ma ne ko dangaa defe ne yëgu ma mu ne subhanallah ay waa ji ba ci yow mii muddoo ci ngay doomu aadama ay waa ji yow imam ma defe ne ku ne wax waaye ndeke yow imam muddoo ci ngay doomu aadama xoolal jàmm àgg yàlla foofu naan yàlla muy xiin ñu dem bëgg koo feeñal maanaa mu far tiit Muhammad al Munkandir nee na damaa dem sama kër ba yàgg ma yedd sama bopp ne man day def naa lu aay kii man day tooñ naa nit yàlla te maa dem jégalu bi ma ñëwee waa kër gi ni ma xamul loo ko def waaye dakaa dem mu jël bagage am yépp dem nee na wër naa ko ay atee xaw mu ne xaw mu nekk ca taab yoo yëla waaye tey boo ko defoon bu mel ne sama classe wax ba àggal mu ne maa fa jaar li ma koy def sax bëri na loolu moom keroog laa ko wax la dem naa jël bëri ndax dama koy def bëri nit dafa bëgg daraja yow mi loo ci doon xam ngeen ne wax ba léeg-léeg nit nga di ko wax la war a xam ne ni maanaam waaye day bàyyi noonu rek sulxal yooyu mooy bàyyi affaire yi fi mu toll nii ak fekk ne taw bi taw suñu borom la moom ma ko de damay ñaan rek su ko defee nit ñi duñ jaawale yàlla ko dul yàlla waaye fi mu toll nii bu dul loolu maanaam jaawale day metti loolu kon wala qad sarrafnaahu baynahum liyadakkaru fa abaa aktaru naasi illaa kufuuran léegi taw bi moom maanaam Samba yor na ko Demba yor na ko léeg-léeg ñu téye ko ba yàgg ñu bàyyi wax ko mu ñëw noonu lépp la ñu def fi mu toll nii ci Mikaayil yoonu nekkatu ñi dañ ko Mikaayil wallahi du fi toqalu ndox ci lu dul digalul suñu borom subhanahu wa taala kenn mënta forcé Mikaayil ndax xamula sax suñu borom rek la am moom lay ji laa yaxsuuna allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun yonent bi alayhi salaatu wasalaam toogul ba yàgg mu gën a gis Jibril ne ko yow gën naa daa gis te mu ne wa maa natanazzalu illa bi amri rabbi ñun fii duñu fi ciri lu dul ci sa digalul borom lahu maa bayna aydina wa maa xalfanaa wa maa bayna dalika wa maa kaana rabbuka nasiya bi ko laa ilaha illa allah ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yash'uuna illa liman irtadaa wa hum min xashyatihi mushfiquun ni ko borom bi wax ci ay barab yu bëri kon wa anzalnaa mina as-samaa'i maa'an bi qadar fa askannaahu nu dugal ko denc ko fil ardi ci suuf suñu borom bi mu wàccee ndox mi ba mu bëri ndoxum démb bi nag xam nga dundal taataaya ngi nii bu ci kanamee tuddi maanaam doo ko gis rek fu mu nekk fi mu nekk mooy suñu borom ko dencaat ci biir suuf ci ngay amee lan teen boo gasee am teen ci ngay amee sayaan ci ngay amee sayaan fa askanaa fil ardi li gën a yéeme mooy ba tey ndox mii ngay naan ci biir kër yi foofu lay bàyyi forage yeeg yëpp naanoo ndox mu bàyyi koo asamaan nit naanul ndox mu bàyyi koo asamaan su borom moo na yor lool moo na yor ci li ñuy lekk yor ci li ñuy naan meneen mi néef mu nu yor ci li ñuy lekk mbaa dañuy naan bañ koy jaam mbaa ñu koy jaawale yàlla amul kon fa askannaahu bil ardi keneen mu ne fa salakahu yanaabi'a bil ardi fa askannaahu bil ardi mu tekki leneen lu am solo mooy foofee ma ko denc ci biir suuf ku am kattan laa ñu mën ko faa jëlee ba mu jeex takk nga xam ne da ngay gasa ba sonn doo fekk dara wa inna nun yàlla la qaadiruuna noonu ñu man lañ ala bihaab bi ci jële bi ndox mi aay boobu wallahi dama gisatoon ci alusi nee na aay boobu ak qul araaytum in asbaha maa'ukum ghawran faman ya'tiikum bi maa'in ma'iin différence bi mu jaar bi ñu koy séparé suñu borom yëg ngeen ne aay boobu fanweeri fedd li min fanweeri fedd li du aay wa inna ala dhahabin bihi la qaadiruun diggante soosu maanaam fanweeri fedd léegi su ko la neex dama bàyyi nga def ci auto si boo demee da nga def fanweeri fedd yëpp mu leer ci bopp daal xam lu yaatu wa inna ala dhahabin bihi la qaadiruun xam nga ko defee ne in asbaha maa'ukum ghawran fii nag waxut xawru ndax xawru moom mën naa am da nga koo judd rek waaye na nga fa fii nag moom bii am ndox mooy jëlee ko fi ba benn yoon te loolu ab dugg la day la qaadiruun li ñu jëfandikoo mooy am na qudra ci li ñu wax am na qudra ci li ñuy wax waxut wala faa'iluun la qaadiruun maanaam jëfandikoo qudra ci jëlee fi ndox mi maanaam nga xam ne kenn du gasati am kenn du gasati am forage ñëpp bay dee fii bu fi ndox amul kenn amatul forage kenn amatul teen kenn amatul sayaan
doo bayati mukk mu baax loolaa nag soo doo ko am su ko defee maanaam ku dul yàlla te nga defoon ne mooy lii bi de boobu di ngeen ànd génnal wa inna ala zalika la qadir su borom nee na fa ansha'na lakum bihi jannat nu sosal fa ansha'na lakum nu sosal leen bihi ci ndox moomu jannatin ay tool yoo xam ne ci ndox moomu la ko suñu borom sose tool yoo xam ne min naxiilin ay garabi tàndarma wa anaabin ak garabi raisin lakum ngeen leen fiha ci ndox moomu wala ci jannaat yooyu lakum fiha ci jannaat yooyu muy tool yooyu am ngeen ne fa waajibu ay fruits kasiratun yu bëree bëri wa minha ci fruits yooyu ta'kuluna ngeen jëlee kon garabi raisin yi ak garabi tàndarma yi bi ñu koy wax daa fekk gox yooyu loola fa am waaye ñun fii gis nañ fi garab yi maa ngi gis nañ fi garab yi ay pomme gis nañ fi maanaam lu ne gis nañ ko waaye ñooy waxal foofu loolu lañ xam lu lay wax lu xam ngi di wax ci suratu Nahl dana yumbitu lakum bi zar'a wa zaytuna wa nakhila wal a'nab wa fa'idatun min kulli samarat boo demee suratu Taha yi dama ne fa akhrajna bi azwajan min nabatin shatta kon boo demee suratu Yasin mu ne wa ayatun lahumul ardul maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al-uyuni liya'kulu min thamarihi wa ma 'amilat aydihim la yashkurun kon daf ko wax ay barab yu bari bari yu bokkut tool yi ngay gis ci àddina bi yëpp ay gàncax da ca bàyyi ko nit ñi di ko jëfandikoo moo xam orange la moo xam pomme la moo xam mandarine la moo xam lu ma doon ci ndox moomu la bàyyi ko kon suñu borom moo nu yor suñu borom moo nu yor xéewal yi itam moo ko moom xéew ay xéewalam na doomu aadama yi wax ne ko di jël ay xéewal di ko wéer ci kudul borom bi subhanahu wa taala wa ma bikum min ni'matin fa min Allah léegi nag man wa ma bina min ni'matin fa min fulan wa ma bina min ni'matin fa min fulan da koy def ko yor wallahi ma bina min ni'matin fa min fulan yàlla ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah dina ma min fulan kon loolu yow da ngaa war alquran te ko la wax ne da ngaa war alquran nga ne ko da ngaa weddi xam nga ni ñu weddee da ngaa weddi te moom moo weddi ndax moo weddi wax yàlla waaye yow lay adressé la yow mi yaa weddi daal di wax ay gars yi ne ñoo leen ñëw mooy mu kii yaa weddi ñu daal di maanaam doxalee ak yow ci da ngaa weddi kooku bi du la koy kooku yi maanaam mu négligé la da ngaa weddi xaw loo weddi waaw آمن بربك وبكلام ربك فأنشأنا لكم فيه جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة منها تأكلون وشجرة التي أتت فأنشأنا لكم فيه جنات فلا أتت وشجرة ak ay garab yoo xam ne taxruju day génn fan lay génne min tuuri sayna wala min tuuri sina foofa nag mooy fa ñu dajoo bi nga xam ne fa la yàlla waxante woon ak kàlla diggante yàlla Moussa foofa garab yi yàlla wax dafa bëri mooy garabu zaytun min tuuri sayna taxruju bidduhi taxruju tambutu la de tambutu dana sax su fekkee ne dañoo jàng tanbutu am na ko jàng tunbitu ki jàng tanbutu moo amul problème ndax baa ji dafa yor baabu musaahaba mooy tanbutu musaahadatan bi duhni maanaam day sax àndaale ak jiw moom garab boobu ñuy wax zaytun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna lay wane dafa am jiw mooy yakaadu zaytuha yóbbu garab boobu dafa am jiw sallallahu alayhi wa sallam nee na kulu min az-zayti wattahinu bi man dañoo digal ñu koy jëfandikoo moom zaytun xam na bi ñu jaay ci extérieur moom dam mel wala bu film bi la wala déet waaye ñi ko fi jaay moom tuuti almuhim sallallahu alayhi wa sallam digle ne ñu ko jëfandikoo waaye itam jëfandikoo ñu koy jiwu ndax baax na ci doomu aadama tàmbute bittooni maanaam dana sax moom garab boobu àndaale ak jiw am ko jàng tun bitu foofu nag problème dana am foofu ndax tun bitu da daan jalgateel boppam mu baax saratan ci maf'ul bi am waaye foofu baa gi ko ruusiw yumbitu lakum bihi zar'an jàngal naa la ko yumbitu lakum bihi zar'an dara mooy maf'ul bi kon baa jooju Shinqiiti borom Adwaa'ul Bayaan ni di jëndi loolu nee na tun bitu boobu dafa yor maanaam nabata rek waaw maanaam nekkul buy jalgate maanaam comme ni waykat ma ne an batal baqlu da fekk nabatal baqlu la bëgg a wax kon tumbitu bi dóol wa sibl mooy idaam yubtadamu bi muy rëndaay mooy loo xam ne da nga koy mën a booleeg looy lekk kon garab boobu taxaruñu wala tant tumbitu wa seet na taxaruñu bi tuuri sayna tambutu bi dóoli wa sibrin ak rëndaay mooy lu ñu mën a loo xam ne da nga koy mën a booleeg leneen jëfandikoo bu dee xal vinaigre rëndaay la su dee diw même diw doomu rëndaay la da nga koy booleeg leneen di ko lekk li aakili ñeen ñi nga xam ne ay lekkkat lañ lekkat yi doon lañ déglu wa sibrin li aakili boo génn woon naa bokk nag ci lekkat yi laa bokk
waaye leen lekk naa ko kon boobu nan lekk naa na am nañu yàlla ñaan ñu fële ca sóoratu naan akkaaluun samaauna lil kadibi akkaaluun li so lekk ay lekkati riba lañ waaye yàlla mën naa ne wax nun bokk ci lekkal riba yi almuhim kulu washrabu ndigal la wasabal lil akili borom bi kon bi mu nappee ci asamaan jaar indi ndox ma mi wàcce jaar fa indi gàncax gi est-ce que amul munaasaba mu tekki gàncax ci jur gi lu tax kon munaasaba am noppi ci ndox mi doon wàcce gàncax gi rek dugg ci jur gi surtout nag ba mu duggee ci jur ga dafa wax ne dama leen cay may am soow te soow moomee bala koo jur ga am dañuy lekk ci lan ci ñax mi amul mën a gàncax amul benn xar mbaa wenn bëy wu mën a fees dell ab bantam akum soow te fekk ne daal di mut ca gàncax ga ba lekk su lekkee ba àggal buy ñëw nag foofu la bat bi soo ko fees moo tax munaasaba bu bëri moo am ci diggante bi mu noppee rek fële mu daal ci sudale wa inna lakum fil an'ami la ibra am ngeen ci jur gi la ibra mooy koo xam ne boo ko xoolee mën a romb xamaat leneen ibra mooy bàyyi ko ubur mooy xalam ndax nusqiikum dañ leen di màndal mimma fi butuniha wala mimma fi butunihi waaw kooku amul problème mimma fi butuniha mi ngi dem ci anam te mu tafsir la ismu jins la itam waaye boo demee ci suratu nahl mimma fi butunihi la wax mimma fi butunihi waxul mimma fi butuniha te wut na ci anam lay dellu ko tey wa inna lakum fil an'ami la ibra nasqiikum danañ leen mandal yéen doomu aadama yi ngeen di naan am soow muy bàyyi ko mimma fi butuniha ci li bàyyi ko ci biir bi ndax batt bi xam nañu dafa jokkaloo ak biiru xar wala dafa jokkaloo ak biiru lu mu doon foofee wax na ne soow moom mi ngi bàyyi ko ci diggante am séburi yi ak diggante deret mi bay ni farsin wadali ci lay jëlee labanan xaalisan soow moo xam ne fi mu jógee wërta woon a bañ a am naxit dafa waroon a am naxit dafa waroon a naxit fi mu bàyyi ko bi doon koo xam ne si maanaam buntu ba daa takk nga di fa jaarale am soow mi bu ñëwee war na jàppee waaye loolu pour ko am labanan xaalisan te it saarigan ci ñam li sharibi wa inna lakum fil an'ami la ibra kon saa boo naa neen soow rek war nga sant borom bi subhanahu wa taala def naa nag sulaam jàngale ne ko naanoon soow doo war a wax naa ne di ngeen di naan soow rek la taquluna shay'an la ibrata nasqiikum mimma fi butuniha wa lakum ñeel na leen fiha ci jur googu manaafi'u ay njëriñ kasiira yu bëri ndax yàpp wa léeg-léeg nga am ngénte mbaa nga am céet mbaa sax nga am gan goo koŋ der ba itam kadaalika léeg-léeg nga di ko jullee karaw gi itam muy gëndal li léeg-léeg ñu ci def ay tàppe yu mel noonu kon yi am ngeen ci yeneen manaafi'u kasiira te it wa minha ta'kulun loolu laa jiital dox nañ ko mujj mooy ci ngeen di lekk amul kenn ko am aw xew fa séenee jëfandikoo lenn loo xam ne bagage doomu aadama mu ngay na ngay dem ca dalal nga rek bu dee aw nag bu dee fan yi moom nag yi dee nañu bëri bëri waaw fan yi moom gaañu rey nañ yu bëri koy jéedali waaw koy jéedali nag moom daa mel ne farata la moom ngi réew xam-xam moo ne salaam salaam day ceetal gi gën a xumb maa ngi jégalu ci baat bi waaye ceetal nga wax nga ne kon nga ne bi salaam salaam gi gën a xumb muy Zeynab lu mu rey Absa ab gàtt moo gën a xumb maanaam moom la liñ financé mu ko financé ci genn gan te ab gàtt la jariñ léegi nag ñun maanaam waaye ko fi rek xar waxoon mooy li jëndee waree xel xanaa sax léegi boo ko yóbbu ci ak genn kër rek mu dugg nii waaye yaa ngi rek nga xam ñu ma tey bu fekkee da nga am jafe-jafe rek mi ngi kon mu min haataakum li ci topp waa alayha ci jur googu du yëpp nag ndax jur gi fi mu toll am na ci yoo xam ne ku leen war ñu góor am xar moom maanaam boo déggee yàlla na waa yaa waa la lu tax ne warum xar déedéet da ngay dem sooratu al an'am mu leeral na ne wa min al an'ami hamulatan wa farsha am na ñuy mën a jël ay saako teg seen kaw waaye am na ci yoo xam ne farsha dañoo jege suuf boo leen di war ñu daal ñoom kenn war loolu leen dañ koy lekk kon wa alayha mi ngi dellu ci lenn ci an'am yooyu nga xam ne dañ koy wax lu mel ne gileem kooku moom maanaam wa tahmilu asqalakum ilaa baladin lam takunu balighihi illaa bi shiqqil anfus kooku dañ koy wax ngay war gileem da ngay war fas da ngay war mbaax te wax dëgg yàlla ñoo ne dañu ne mbir pour ñu leen di war mënuñu dara fi da nga dugg ci garab taxawal ca buntu ba saw fas wala nga taxawal sa mbaar mu taxaw xaar la ba nga ñëw nga ne ñoroon ci kaw ndax mu def maanaam li tas sa waaraat ko yi waaye nag dama ta turu ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi ci bëri maanaam idha stawaw ala zahri la daabati la yaquluna shay'an te su borom nee na parce que bu leen xéwlu yàlla bu ngeen waree ci kaw wa taqulu gis nga dañoo digte la ñuy wax subhaanalladi saxara lana hada mbaam mi
bu yàlla defoon ci moom aw làmmiñ mën naa dox ba yàgg mu ne la siggi xool la nga ne la wàcc nga ne la wàcc loolu rek la am la chaque na da nga wàcc te boo wàccee boo doo ko nekk li mu ko da ngaa jox li ngay wax fas itam noonu moo ne salaam salaam ci jamonoom de am na aw nag mu nekk li woo xam ne waa ji da koy bàyyee di ko bàyyee ba yàgg nag naaw yu taxaw ne ko gis nga maa xule kuli yàlla bindi ñu ma ngir lii kat waaw bindi ñu ma ngir lii kat te mu ñu jamono yi tax maanaam mala yi dañoo affaire ngeen bàyyi ko xel xam affaire ko ne génn nit waaye mu ñu jamono moom mala yi dañoo wax am ngi noonu kon su borom bi ko tàggal nga mën cee wax dégg nga ni ma koy faral di waxee nga xam ne léeg-léeg juróom-juróom yi wala fukk bugg yi nga xam ne da ngay teg fee ogas ñu ne waa nga dugal fee nga teg fee ma fukk jël bii teg bugg jël faqiir di dóor rek bu ñu noppee nga te nga léeg-léeg nga xoolal ni sax ci ñàkk gi ñàkk baax ba nga def sa toos bu ñëwee waa kër gi li nga añee reer baax a baax pour mu nekk day wutal ko mu wàññi xam nga ne dañuy loolu dañ ne xéwal yi bëri na de wallahi xéwal yi bëri yàlla xam ne ne xéwal yi dafa bëri lool foo jëm rek léeg-léeg ne dafa wax borom sa rek léegi moom bas sax moom dul ci dara moom léegi te moom bas comme bas yooyu moo doon yëpp mooy borom sa rek moom fàtte nañ ko bu yàgg moom xanaa mbaam laa ci gis ñaan borom mbaam xaw daa bay rek borom bas lañ war a wax ak borom mbaam comme moom moo yor coono bi waaye borom sa rek bu yi ba wax léegi ba ñi saagaate ci kaw su borom salaam la nee na rubba markubatin aktaru zikran min rakibiha baraana lu ñu wax loo xam ne moo gën a bëri lu ñu tudd yàlla ci ko war naa ñu ëpp ci xale yi nga xam ne ñoo yor loo faree ci dëkk mu saaga rek la ñu liggéey kon wa alayha ci kaw jur googu wa alal mulki ak ci gaal yi tuxmaluuna lañ leen di yàq mooy ngeen war ci kaw mi nekk seen jumtukaay nasalullah taala bi mahdi juudihi wa karamihi an yudxilana asri aadihi wa qaraati wa xisri wa lidalika wa xaru alayhi